mbokk internet top tv ganna buñ leen nuyo dañuy dikkat ak yeen suñu actu de la semaine comme semaine bu ne nuñ koy defé dañuy xol li ci gëna feus suñu daal di koy indi waxtané ko ñi gis ci gëna feus ki di Ousmane Sonko nek responsable parti politique bu PASTEF mom nak ki di Adji Sarr tollu ci ñaar fukki at moko daldi joxogn baramu touma ndax neena ki di Ousmane Sonko say bu ñëwé fofu ci Sacré Cœur 3 ci seen boutique bob di suite beauté pour def séance de massage da koy daldi forcer pour teud ak mom ki di Adji Sarr nak neena Ousmane Sonko du yem ci lool dong da koy daldi menacer ne ko say bu ko waxé nit mom ko ëpp pouvoir dina ko yaq mais nak ki di Adji Sarr bi mu démé ba mbiri ëpp ko doolé mom nak daldi nako wax ba porter lent ki di Ousmane Sonko jamono yi ñuy wax ak yeen ki di Ousmane Sonko nak dina daldi wuyu fele ci tribunal waye nak ci mbiri Ousmane Sonko batay ki di propriétaire boutique suite beauté mom nak neena Ousmane Sonko dafa doon ñew mais nak musul yegni Ousmane Sonko amna relation employé bi batay nak ci biir actualité mu nekkone ben artiste musicien bu ñuy vilipandé ci réseaux sociaux gannaaw nak bu mu taggo jabar ji kan di day dem ci ben réunion amana sax bu guddé dina fa fanan mais ki di jabar ji wolu ko ben yoon ba taxna daka top ba biir Dakar mi mu gisé nak auto ci wétu ben immeuble mu daldi fay duggu génné jëk ji daldi koy dor dor yu mit gannaaw nak bu ñëpp di lam lamé kumu wara doon ki di Adama Gueye nekk fele ci Walp mom nak mo daldi tas information bi néna koku non du kenn kudul Youssou Ndour wayé nak ñu gis nga ñen ci internet yi rafetlu ñu ko ben yoon li Adama Gueye def ba taxna sax ki di Cheikh Niass mom nak mi ngi excuser ci wetu Youssou Ndour batay nak ci ka bobu non ñu gis nak dañu daali nak suspendre sen émission bobu non ñu def ci matinal mu tuddu petit déj batay nak ci artiste yi ñu daal di gis ki di Kumba Gawlo daal di def ben sortie jeudi di xamal askan bek fanks yi kan day bayyi wey pour le moment ndax wergu yarama may ko ko ben yoon mom nak Kumba Gawlo neen li ka dal ben febar la bu tuddu éclusion intestinale lolu nak gannaaw bu mu ko jappé def na ben opération mu daal di réussir neen lolu mi ngi ci cyant yalla bu baakha baakha baax mom Kumba Gawlo nak mi ngi ñaan askan bi ñu gëna respecter les mesures barrières ndax febar baangi fi joggé gu fi ba tay batay dañuy déssandé ak actualité ñu gis ki di Mahfous nek dom ci Serigne Modou Kara mom nak gannaaw buñ ko tuumalé kani dafa njumlang ki di Moguet mom nak Mahfous da dina def ben sorti kani Moguet bi mu ñëwé ci mom da ko don saxu ay ñaan ba taxna sax da ko digal li di sarax nak bu wéx ak nak bu ñuul néna loolu la jotta wax ak Moguet mom nak bimu gisé information bi da ko xawa jaaxal torop mom sax néna Moguet buzz lay out ci mom ndax budé am am la ëppalé ko ko ben yoon dañuy daldi wax nak ci ñang bek ñangale bi ñu gis nak inspection d'académie bu Dakar mom nak daldi na génné information que di li di coup de soir yi dañuy daldi dak ci école élémentaire yi ni nu mel nak moy febar bi nek di lembé ci réew mi waye ki di Khadijatu Diallo nek inspectrice d'académie bu Dakar mom nak mo daldi génné bobule information dañuy daldi wax nak ci tis bi am fele ci rufisque ci cité Bata mu nekkone ben jeune couple bi fa ñak seen bakkan ci seen biir appartement gannaaw nak bi dam bi demulé liggéey ba ay collègues am inquiétéw ñom nak ñoo daldi dem ci appartement bi gis leen fa ñu daldi fay ñak seen bakkan nunu mel nak xamaguñu luko waral dañuy bayyi li di autopsie bi daldi wax li leen fat ci seen biir appartement dañuy daldi wax nak ci mbeuri ñu gis ki di guuy gi nak ak Lirou Diane ñom nak seen digënté neexul ben yoon ba taxna sax ki di guuy gi bu mu défé sortiem ci ben site mom nak néna Lirou Diane daf ko saga feulé ci Las Vegas waye nak gis nañ Lirou Diane mom mi def na ben sortiem keñ di jappul dara guuy gi nak moko ñëk provoqué waye nak luñ ci mëna japp ñom ñaar ku ci nekk yaangi def sa sorti ci site yi batay ci mbeuri ñu gis nak ki di reug nak di minimiser guuy gi ci ben interview mom nak neena amul jotu guuy gi ndax guuy gi dafa bari wax waye nak luñ ci mëna japp ku ci nekk nak ci mbeuri yaangi jema xol ci fi ngay far batay nak ci xibaar ñu gis ki di sida def ben sorti di wax ci digënté Wally Seck ak Sidi Job mom nak neena rafet lul ben yoon Wally Seck ak Sidi Job luñuy def ci art bi ndax bu yagge dina jur leneen lo xamantene ñom ñi fogeew ñuko mom nak neena Youssou Ndour may nest ku ci nekk mën na ci ciap jël walam
dañuy daali dess nak ci faramaden bi walé balago sek ñepp nak ñu ngi rafetlu aktam bobu mu def ndax dafa am ben ndaw bu febar tollu ci ñaar fukk at ak juroom tuddu Fambay dekk fele ci dagana mom nak gannaaw bu ben sit fessele febaram ci di walé balago sek nak moko daali jël en charge narko fayal féré médicom yépp wa dagana nak ñepp diko jaajeufal bu baax rawatina sax ay amdi jammam ñu wax ci nakar ak tis bi dal ci Ouma Islamique bi gennum aduna Serigne Moustapha ci Jamil Ibn Serigne Mansour ci borom daara ji ñent fan ci wérum février ñu dal di koy jébal boromam ci bësum aljuma oufal ko way juroom bu goor Serigne Mansour ci borom daara ji di ñaan yalla yokku seen leer té taf ñu ci seen bark dañuy daadi dem fele ci Denver ci biir Amérique mu nekkon ñett ndaw yu provoqué won incendie bi famille Ndiol ñaké won seeni bakkan gannaaw nak biñ leen dégluwé ñom adolescent yoy ñom nak né nañ dañu daadi jaawlé kër yi ndax kër guñu bëggona lak lakuñu kër gogu non jamono yi nak ñuy wax ak yeen xalé yi nak daan nañ leen japp li mo nekkon seen actu de la semaine di leen dig dajé ci yeen xibaar ci Top TV l'officiel